ci sama beneen cas muy combat Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux combat boobu dama ci ñëw ci Awa ci côté Balla Gaye numéro 2 je crois que Awa yow war nga ñu mën a wax lu bare ci Balla puisque moom moo jël ndam li yow su ma juumul xaw nga ko sax sës tuuti donte ni yaa ngi woon ca kër ga ci préparation yi laata Balla di génn fekk na leen stade gis ngeen état bu Balla Gaye ni mu waajalee combat beeg yëpp est-ce que mën nga ñu ñëwal ci Balla ak Gris Bordeaux ni Balla waajee exactement combat bi ba jëlaat ndam téye ko ci loxoom ni ko gars yi doon xaaree ci moom. ok Aline donc damay féliciter ki nga xamante ne moom moo di le Lion de Guédiawaye di Balla Gaye di encourager ki nga xamante ne moom moo di le 3e tigre de Fass di Gris Bordeaux nii la nag yàlla mënul mayandoo ñoom ñaar ñëpp ndam xëy na ku ci nekk la nga waroon def nga ko mais benn ndam rek moom mooy dem. Gris ñëw na le 7 li mu waroon def na ko. xëy na Balla moom la yàlla may ndam donc. mooy loolu quoi. am na ci ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi blâmer ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux pourtant bëri na. xëy na aussi tamit dafay suuraale ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye loolu moom moo tax xëy na li mu waroon amu ko ci jour boobu noonu. te bisu ñàkk moom boo ko waree def rek cuune nga parce que benn instant bi mu dóoree Balla Gaye dafa kawute. boobu noonu su doxoon ci kawam xëy na boobu. ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye da doon jaaxaan mu nekk jël bu xaw a yéeme. mais nag xëy na sóoraale na ko te aussi tamit Balla dafa xaw a am benn caay-caayu lamb bi nga xamante ne mbër bu nekk ci moom xëy na aussi tamit da di doomu mbër. moom rek bu ko neexee mu taxaw ne man xaalisu mbër lañ ma ngéntee parce que baayam mbër la woon aussi tam ñi ko encadré ñëpp ay mbër lañ bi mu ko dóoree mu kawate dafa def semblant comme si que ni kawatewul def nii daal di ñëwaat yaa ngi comprendre. deuxième bi aussi tam bi mu rëppee gars yi ñu bari nee nañ Balla dafa naroon daanu foofu nee na moom noonu kese la mënoon def pour daan ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux parce que Gris Bordeaux keroog Jimbori wax na ko moo nekk mbër boo xamante ne doo ñëw rek pour kii ko fallait que dóor nga koy mën a def pour mu kii wala nga am neneen noo ko lii mais doo ñëw face à face naan yaa ngi jàpp ci kiyam nii parce que aussi tam noonu la ko yàlla may xëy na Balla Gaye aussi tamit xëy na dafa dégg li Jimbori wax wala am ñoo xamante ne loolu lañ ko conseillé parce que moom nee na loolu rek la entraîné wu xamoon na ne tànk bi rek la mën a sukk ci suuf pour kii ko jàpp ko pour dëj ko mu toog ci côté entraînement aussi tamit xëy na ñu bari dañ doon wax ñoom ñaar ñëpp bi mooy seen 3e chance parce que kii di Balla Gaye 2 tegle na fi défaite kii di Gris Bordeaux aussi itam idem xëy na Balla jël li nga xamante ne moom moo di 3 combats war na taseek ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang moom mooy nekk prochain adversaire am mais xëy na amaana Boy Niang moo waroon nekk 2e adversaire am sax mais moom moo préféré jël ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux ñu gis ni ci côté entraînement Balla combat yu mujj yi nga xam ne daf ko ñàkk inceste la doon dem bu ñëwee du def li nga xamante ne moom moo di contact du dem ci dini te pourtant liggéey bi mu ngi fii Sénégal suñ suuf si nii boo duggee ci montagne Malika bi wala nga dugg ci Tivaouane Peulh et tout ça am na ci mbër yu bari yoo xamante ne fi la ñuy toog dañuy solliciter ko ci mel ni ki nga xamante ne moom moo di Lac de Guiers moom du voyager fii lay toog te gis nga ko force naturelle moom la yor xëy na amaana dafa du ma ko wax dara na mooy loolu mais bi yoon bi mu toogee dem contact ak ay mbër xëy na contact bi des na li mu waroon a liggéey yëpp liggéeyu ko parce que aussi tam combat bi yàgg na mais aussi tamit bu liggéeyutoon contactul woon toppul woon ay entraînement comme il le faut keroog li mu am du ko am parce que dem na ba benn instant ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci stade ba ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay fansam ñoom demoon nañ ba ñoom génne woon nañ seen xel ci li nga xamante ne moom moo di ndam li am na ñoo xamante ne aussi itam nee nañ combat bi sëriñ moom moo ci feeñ parce que ñu bari dañoo sot ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux ndax gis nañ sëriñu ki nga xamante ne moom moo di Bombardier muy pël bi moom moo indi ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye bii passé ñu gisaat fa nag borom kagul bi kooku nag moom tout le temps moom bu ñëwee gars yi dañ naan ndam day am parce que dañuy xaw a rafet njorto et tout ça mais ci côté entraînement Balla bi daan ñëw bu njëkk moom lañ gis ndax demul INSES rek ñëw tëdd di lekk ay ginaaram bi yoon nag dafa toog entraîné ci dun yi def ay contact am aussi tamit lu bari mu nëbb ko parce que combat am ak Bombardier ku ne gis na ne Balla Gaye 2 bi muy sangu gàllaaj ak yépp da doon feeñ ci réseaux sociaux yi mais bi yoon dafay interdire ba ci keccom bi nga xam ne mi ngi woon ci biir bëgg koo lii sax daf koy yuuxu ne ko bu ma kenn filmer xanaa la retour mais li mu doon def ca biir kër ga kenn defu ko te bi yoon aussi tamit biir kër
seen biir kër fa la ngemboo fi mu daan ngemboo te gis nañ combat bee passé ngemboowul seen biir kër fa dem feneen ngembo ko te aussi tamit loolu noonu dafay am loo xamante ne dafay jouer ci mbër ndax Gris Bordeaux ngemboowul bi yoon fi nga xamante ne moom moo di Fass këram la dem ngemboo ji te aussi tamit des fois boo bàyyee li nga daan def xëy na amaana loola ca fekk dañ naan li nga bàyyi moom moo tax nga di ko def te gis nañ tam ancien ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Fass yi niñ daan accompagner Gris Bordeaux aussi tamit gisuñu ci benn yoon ko ci mel ne kii di Moustapha Gueye et tout ça xëy na aussi tamit loolu noonu Balla Gaye dem jëli anciens yi ñoom Père Diaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo xam làmb ñoom Lamine Golo ñoom Tafa Buuju ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci géeba ñëpp ñu ñëw soutenir ko kon donc xëy na loolu bokk na ci li ko may ndam te aussi tam ñoo ko doon tenir mais tam di féliciter bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Salif Sakho di Sa Thiès di rakkam xëy na joué na ci rôle bu am importance parce que combat bi dafa ñëw taxaw ki nga xamante ne moom moo di seen papa di Touba Less parce que gis nañ combat bi moom am na loo xamante ne jaraloon na ko ndax bi mu ñëwee ci stade bi xëy na bi ndam li passé lay door a bi ndam li amee lay door a wax mais fi mu toog la toog daanaka combat bi moom moo ko bëre kon donc ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax di ñaanal Gris di ko wax yeneen combat yi nga xamante ne jub na ko yàlla na ko ci yàlla may ndam bu sedd guyu mooy loolu quoi. ñu bari ñu ngi laaj Thierno mi daan taxaw ci wetu Balla Gaye di laaj Lac de Guiers ñii naan est-ce que amuñu problème lan moo tax ñooñu kenn gisu leen. ok donc ki nga xamante ne moom moo di Thierno Gueye kenn gisu ko fa commissaire aussi tamit moom li nga xamante ne rôle bi Ketchup doon def ki nga xamante ne moom moo di commissaire moom moo doon solo noonu commissaire bu Balla Gaye 2 kenn gisu ko fa moom aussi tamit man jour bi ma ñëwee kër gi gis naa ko mais accédé wul ci biir kër gi Thier aussi tamit la même chose gisuñu ko fa mu mel ne aussi tamit am na lu ma for ci wewu béy ne ñoom dañoo am problème mais du làmb moom moo boole ki nga xamante ne moom moo di Thierno ak Balla Gaye xëy na am na ñoo xamante ne doon nañ ci dox ay jéego pour di leen jubaale mais aussi tamit demeewul noonu mais ki nga xamante ne moom moo di commissaire tamit ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye moom moo ko interdire ca kër ga d'après les informations yi nga xamante ne jot naa ko recueillir foofu noonu loolu la ñu wax Balla Gaye moom moo jël initiative bam éliminer ko xëy na aussi tamit da doon defaraat entourage am parce que gis nañ lu bari làmb dafa xaw fiir ñu bari yàqale na ci am na ci ñeneen ñoo xamante ne aussi xëy na nit ñi ràññee woon nañ leen gisañu leen fa aussi tamit bi ñu ñëwee jour combat bi nanguñ ñu accéder ci biir kër gi foofu lañ toog ba mbër bi départ ñu door a taal seen oto parce que dañ doon camoufler ak les journalistes parce que kuñ doon gis ba gisatuñ la rek dinañ laaj lan moo waral gisatuñ la foofu mais Thierno Gueye ak ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye dañu am problème mais problème bi nekkul ci wàllu làmb mais kii di commissaire moom nee nañ ci wàllu làmb moom moo tax kii di Balla Gaye dàq ko am na wala amut Balla dina ci indi leeral wala dara Lac de Guiers de aussi tamit amaana xëy na ñoom ñaar aussi tamit am na benn ñagas-ñagas bu nekk seen diggante ndax keroog open press ba gisuñu ko fa le cas de Gouye Gui aussi tam maa ngi dégg ñu naan dañuy def semblant rek mais aussi tam am na ñagas-ñagas bu nekk seen diggante ndax open press ba Balla Gaye invité wu ko mais Gouye Gui moom moo def ñëwam def gestam rek dikk ci open press ba keroog làmb ji aussi tamit ñëw na def li muy def mais gisoo ko mu dem ci cumbukaay ba parce que xam na bu demoon lan moo ko fay xaar ay jege ñaaleem ñoom ñoo wax loolu nag xaw ma ba xam am na wala amut dinañ ko topp ba mu sës fii ci Feeling Dakar loolu mu ngi noonu en tout cas daal làmb affaire bopp la am na fooy toll moom fokk nga jëfandikoo sa bopp di am yooyu moytu am muy foo mën a jaar pour amaat ndam parce que Balla Gaye dafa soxla waatoon yëkkatiwaat boppam sinon rek da doon suuxaat ci suuf donc ñu ngi xaaraat Balla Gaye ak Boy Niang est-ce que am ngeen confiance ne Balla Gaye mën na jàpp Boy Niang daan ko foog mu gën a entraîner man su doon li ma koy digal mooy que ni bu noppaloo tey jii nii la waroon démarrer waat li nga xamante ne moom moo di kiyam parce que Boy Niang aussi tamit doomu mbër la doomu dégal la ay mbër yar ko yaay comprendre te dafa mën a bëre am lu topp ci ginnaawam te aussi tamit moom jeune la mu ngi door a kii xëy na Balla ci fin de carrière la nekk mais Boy Niang dafa am foo xamante ne làmb daf ko fa war a yóbbu kon donc Balla Gaye 2 pour mu daan Boy Niang mën na ko daan parce que Balla Gaye 2 mën na daan ku nekk parce que fit bi mu ngi ci jom ji mu ngi fi te aussi tamit doole bi mu ngi fi mais pour nga daan Boy Niang aussi tamit il suffit que nga liggéey bu baax a baax defaraat bu baax a baax parce que Balla Gaye am na lu ko manqué lu bari loo xamante ne foog mu renforcer ko pour mën a daan ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang ñu bari ñu ngi naan am na erreur yoo xam ne def na ko ci diggam ak Gris bis bu ko def mayee Boy Niang benn rek bu ko mayee mu ngi ci suuf si loolu moom moo tax mën a la liggéey bu bari daf ko desee muy ci côté contact xëy na bu doon 100% mën naa ne 50% yi donc moom la indi keroog ci combat bi d'accord ci côté
entraînement aussi tamit idem. xëy na mbër yu bari des fois dañuy bàyyi ba combat des ay 2 mois 3 mois ñu di mais mbër yaa opté nekk mbër defoo lu dul mbër bala ngaa am combat sax da nga war di entraîner nga xamante ne dañ la ciy fekk. kon donc li nit yi wax aussi tam lu dëgg la. keroog li faay yi nga xamante ne am na contre Gris Bordeaux bu ko mayee ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang. da koy ñàkk ci ay secondes. kon donc il a intérêt mu demaat liggéeyaat bu baax a baax pour mën a am ndam ci contre Boy Niang parce que il paraît que dégg naa ñu ne le 23 janvier bi la kon donc. yàggatul mooy loolu quoi. mu ngi noonu ñu ngi koy jaajëfal awa pël bu rafet. te nag bi mooy 22e victoire am quoi. moom Balla. waaw 2002 22 victoire. kon loolu moom c'est un peu mystique ah. ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaanal Gris Bordeaux donc Jimbori yow bi nga toogee fii keroog en direct di jàngat combat bi ni nga ko waxee noonu la amee. ni nga ko jàngatee ci ñaari mbër yi pratiquement à 100% loolu la ñu gis ñun nag souvent dañu lay faral di gis. boo defee analyse ci dara. ni nga koy defee noonu lay amee ni nga ko defoon ci footballu Sénégal Égypte aller ak retour ni nga ko waxee amul virgule bu ci dañ bi yoon tamit ni nga ko waxee noonu la amee est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal dëgg-dëgg ci combat Gris ak Balla Gaye laata ñu ñëw ci Balla Gaye ak. Boy mais xam nga kii Gris Bordeaux. ak Balla Gaye. waaw. Sénégal nekk nañ ñoo xam ni. vraiment mën nañoo seetaan te ñàkk yërmande est-ce que xam nga loolu. waaw nga ni mën nañu seetaan te ñàkk yërmande. billaay wallaay. boo boolee ñaari paa. waaw ñu nekk ci géew. yaa ngi dégg. beneen paa bi fëgg beneen paa bi ku. mu leer la bii mu ko fëgg. doole la ci def ak jekkali la amul bu yoroon jekkali. Balla Gaye du paa di. non ay paa lañ. daan ma wax la dara rek non Balla man mooy suma mbër. dinaa la wax ci Balla lu bari. mais dama lay wax ni Balla lépp lu mu deful woon du ko defaat. mais dama la buggal wax benn affaire xam nga fëgg na ko ku Balla Gaye kaawawaat ko dafa kaawawaat Gris Bordeaux si kaaw. ba pare ñiy wax ne Balla Gaye lii muy bëre bu ko bëree Boy Niang mun na ko daan affaire yooyu ñooñu xamuñu bëre. poids lourd li ñoom ñaari poids lourd lañ loolu ñu bëre bokkul ak poids léger buy bëre ba pare Balla Gaye lu la wan ni ku mën a bëre la noonu mu toll di def mouvement. di jéeg ak di wàcc. poids lu ay tafaatin ñoo ñëpp dañuy taxaw ba nga ñëw def ko mais poids bi mu yor di def mouvement noonu. kooku ku mënul bëre mënu ko def. loolu moom ma seedeel ko. joxal la ko ba pare. yaa ngi dégg mais damay laajte Aliou. su fekkee mun nga ma si tontu nga wax ma. waaw ñi doon fexe ba Balla Gaye di Balla Gaye fexe ba Gris Bordeaux di Gris Bordeaux. nekkal ñoom Balla Gaye ba ñii fii ñu agsi fi. ñooñu anañ. est-ce que ñooñu mënuñu ñoo dimbali ngir yàlla ak yonent bi nekkal Sa Thiès nekkal Reug-Reug nekkal Garga Mbossé nekkal Baye Pël nekkal François Gomis nekkal kii booy Pikine bi Sokh nekkal Siteu ñooñu tamit ñu ñëwaat mu am relève. Sokh ku mën a bëre. waaw dama ne. sama xarit ñi nga xam ni. ñoom ñoo defoon ba Balla nekk Balla xam nga Balla lii mu doon ay nit a ko def. doon na ko doon lu. ay nit jàppale ko mu doon ko. mu dëgg. Gris Bordeaux lii mu doon da ko doon lu ay nit jàppale ko mu doon. mais ñooñu noonu est-ce que mënuñ ñu jàppale ci booy yooyu booy yi tamit nekk ci niveau bii. làmb mi ngi dee te ñoom gisuñu ko. yaa ngi dégg mais nii ñu leen boolee ay mbër bi yem ci 5 mbër kooku man du ma toog fii di ci détail. di wéri ci benn cercle. waaw du ma toog fii di ci détail. Balla Gaye moom munul bëre mooy géej gi amul ndox mun na bëre parce que gis nga bi mu xoola Gris est-ce que xam nga Modou Lo Balla Gaye bu ndaw la ñoo yam ni ñuy bëree Gris Bordeaux dañuy def demi flexion parce que Gris boo taxawee ci kaw keroog wax naa la bu la dóoree nga kaawoo bi Balla sigee da koo dóor mu kaawoo bu yàgg te waxoon naa la ko fii waxoon naa la kii daanu day jaaxaan wax naa ko day toog dem wax naa ko fii balaa arbitre bi su te noonu la demee da bare nee naa la Balla bu doxee ni mu doxee woon day daanu na changé bëre bi parce que Gris Bordeaux li mu entraîné mooy Balla dox ci kaw mu dóor ko arrêt. waaw moo tax Balla arrière. wala ay Balla nag ba mu tayee boppam laa ni saa waa ji daa mel ni dégg na li ma ko doon wax yaa ngi dégg
te Gris Bordeaux boo téyee sa bopp mu jaaxle. yaa ngi dégg. ba pare Gris Bordeaux bataille rangée lay xeexam moo gën a jaar yoon. xeex bu organisé. mais Balla nag xeexu sañ-sañ lay xeex ak yow ba pare Balla problème bi mooy saa bu dóoranteeg yow dalay jàpp loolu moo sonal Gris Bordeaux jàpp bi Balla di ko jàpp moo ko sonal mais bu doon dafa taxaw xeex ak moom corps à corps munul nekk ba pare ñoom xam nga yéen loolu journaliste yi lan lañ calcul ñi wax làmb yépp xam nga lan lañ fàtte ma fàttali leen ko. mooy ñii dañ daan bëre ci gazon synthétique. waaw. tey jii ñii fi ñuy bëree dafa diis. daa metti. gis nga ko wax loolu est-ce que ci làmb. non. ñoom ñëpp calculé wuñu loolu. dañ koy fàtte. poids lourd boo dugal ci suuf muy déplacé. loolu ay Oumar Dia ñoo daan wax yu mel noonu. mais ñoom ñii di wax ci làmb war nañoo mën a jàngat loolu man du ma kii yu làmb mais démb xam nga lu tax ngeen gis yooyu. suuf si dafa diis. kan na kay. Gris Bordeaux Balla Gaye fi ñu bëree woon ndax fa lañ bëree nii. ñi doon jàngat làmb yëpp indiwuñu lool ci jàngat bi. fàtte nañ ko. yaa ngi dégg moo tax démb làmb ji ni mu demee woon bee paase munu ko demee. mais bu fekkonte ne dañoo dem si gazon synthétique pour bërewaat fa comme fële moo gën a dëgër. waaw bal avantage si Balla lay ëpp. ba pare poids bi ñu indi ak suuf si da cee jëlaale. waaw suuf si daa diis moom dafa mel. mais dama ne Boy Niang Sa Thiès fi ñu bëree est-ce que fa la ñuy bëreewaat. déedéet. waxal Boy Niang vitesse boobu mu doon def lu tax diggante Tapha Tine munu ko def. munu ko def. suuf si daa diis. fooy dem. fenn. waxal teg ngeen. mbër yi fu mu toll nii mbër yi dañuy jàngaat beneen façon bëre parce que fi ñu leen indi arène bi ñu leen indi bokkul ak arène ba woon de. d'accord. ba pare poids lourd bu suul ay tànkam ci suuf su bari munoo ko déplacer munoo ko gagner. lu dëgg. Balla sukk yooyu mu doon def fekk mi ngi koy def ci foofu ci arène nationale boobu dana fa daan ku ne. man maa la wax loolu mën na faa daan sax ku xam ne mu yaa ko man xam nga lu tax suuf si moo laaj loolu mu def ko démb dama ne kii vrai intellectuel la li mu def noonu bërekat a koy xam ñun ñii dañoo judd ci bëre màgg ci. ba pare gis nga Balla bi mu jëlee Gris Bordeaux muy dem seetlu leen bu baax loxo bi dafa ko dafa taf épaule bi. bu taful woon épaule bi moom mooy surux. moom wax na ko sax. loxo bi fii la ko taf. waaw moom wax na yaa ngi dégg. Gris Bordeaux li Balla doon defa ko sonal bu ñëwee xeex bu Balla dóoree day daw jàpp ko day sonal Gris. demi flexion gisoo Modou Lo bi muy bëreeg moom dafa def demi flexion ci tànk yi saa bu Gris Bordeaux jamee ñaar day jàll. du ko arrangé. mais moom bu la séenee ci kaw mu miimee gis la. bu la dóoree rek nga fori. moo tax bi machine di bëre ak moom siggi la def mu ne ko tëpp ci R4 bi. waa kay da lay dóor. mais dama ne. làmb ji neex na trop. Balla Gaye bëreem neex na trop. mais Balla Gaye bi muy toj làmb Balla Gaye mu bëree ba mu yàgg mu taxaw di liir mbër. gars yi amuñu yërmande waxal rek. yërmande amu leen billaay Sénégal dañoo ñàkk yërmande Balla ñaata minute la daan may 3 secondes mu dal sa kaw. ngeen dem ba mu yàgg mu taxaw di xool waaja naan kii su booxul ma ko ngeen taxaw naan mi kooku jeexal naa. wax leen dëgg. te Djimbora Balla boo ko tegalee fausse garde mooy rey nga ko. déedéet mais Balla day bëri ci lépp de. mais xoolal moom droite lay teg boo tegee. waaw Gris Bordeaux benn côté moo tax Gris Bordeaux teg ko noonu. dafa waaw actif dootul mën a dóor non Gris ni muy taxawee Gris nekk na nit koo xam ni su deful 4 appuis pour ni ko Balla daanee jafe na pour nit daane ko. parce que bindam moo demee noonu. ba pare ñoom ay jàmbaar lañu wàccoo nañu ak ñun. est-ce que xam nga Gris Bordeaux wàccoo na ak ñun wàccoo na ak Sénégal de. jàmbaar la Balla Gaye wàccoo na ak Sénégal de. yaa ngi dégg. ku garçon bee nga wàccoo na ak Sénégal. yaa ngi dégg xam nga kan moo def makan la tudd. makan mbeng nee ko mu tëggi moroomam. nga tëgg ñoom Sa Thiès ñoom rëg-rëg. ñoom François Gomis affaire yooyu changé làmb ji tuuti xar kanamu làmb ji làmba ngi dee mais ñoom yëguñu ko. làmb nii fi mu jëm baaxul de parce que booy seet tey xoola ana Alioune Seye 2 lan moo tax boobu ba léegi mënul nekk champion. aka mën a bëre. mais ana Siteu lu tax ñoom fësuñu
ana ñeneen ak ñeneen ñoom Garga Mbossé dem bay moodu ji Europe parce que xam nga lan la li ñu war a bëre ñoom seen ñi war a doon entraîneur ñoo toog di ko bëre bi wax rek fu toll nii ñun dañoo sonn ci façon bëre yi yaa ngi dégg wax dëgg yàlla. ñii liñ doon def nañ ko. mais démb ba ma leen gisee ñee di sërxat ñu nekk ci kaw di yuuxu laa ne ñu ñàkk yërmande yi. léegi yow vite fait diggante Boy Niang ak Balla Gaye. waaw donte accès guñ ci mais war nga ñu ko na def jàngat quand même. waaw c'est que Boy Niang dafa am benn tactique boo xam ni daf ko daan def mooy taxaw xaar la nga daw dal ci kaw mu exploité affaire bi mu mel ni ku la ragal te ragalu la mu exploité loolu daal. mooy ni mu defoon saa Kajoor. waaw. mais fi mu ko daan defee dafa xaw a wow. waaw kay fii dafa diis. parce que gis nga contre Tapha Tine munu ci def dara. contre Lac de Guiers ñaari combat yooyu yëpp dañ fi ñu ko indi ak moom combattant bi mu doon munul exploiter loolu. bu bëggee daan poids lourd yi. waaw il faut mu changer beneen système bu dul bi mu doon def. d'accord te Balla Gaye dafa nekk nit ko xam ni bu la woowee ci xeex day bëre booy bëre mu xeex. te Boy Niang jàmbaar la de mais Boy Niang gaawaayam si lañ daan compter gaawaay bi rapidité bi mu amoon mais gis naa ni contre Lac de Guiers defu ko contre Tapha Tine defu ko ana rapidité boobu mu amoon est-ce que nekkul tamit dafa jël poids ba mënatul def li mu doon def. parce que ñun léeg-léeg athlète day ñëw di def dara. ak poids bi ñu ko doon defee duñ ko calculer de dañuy gis mu ñëwaat indi beneen poids ñu naan yii dafa gën a am doole Sénégal xàmmeewuñu di jëg dëgër. ponkal la ñu xam ponkalal rek. Moustapha Gueye musta def nii te. waaw mais Tapha dafa amoon vitesse bu garaaw saa bu nee la tëy jël na la. jeex na tàkk yaa ngi dégg. mais dafa am poids boo xam ne bu nekkee si yow dem day jafe mais tey làmb lan moo ko doon neexal nga boole Sa Thiès Reug Reug Boy Niang Ama Baldé mbër yooyu ñu def benn tournoi comme Ama Baldé tournoi bi mu génnee. genre calaf. waaw parce que Ama Baldé booy seet position Ama Baldé wax dëgg yàlla moo gën a baax ci mbër yi xam nga lu tax. Ama dafa calaafu kii bi tournoi TNT bi. waaw dafa daje ak ay moroomam foofu mu defal leen bagage jël ko muy roi di TNT moom la jël. te gars yi bu ñuy lim duñ ko limaale de yaa ngi dégg bi mu génnee foofu mu laaj ci nga xam ni moom lañ doon wax ni mooy nekk roi des arènes daan ko moom lañ doon wax futur roi des arènes Malick Niang moom moo laaj Malick daan te jamono yooyu kenn soxlawul. waaw ba pare tëj làmb ji yaa ngi dégg kon Ama fi mu génne baax na mais ñële Ama mënoon nañ ko bàyyi mu toog ñële ñu defal leen benn tournoi Boy Niang Siteu yaa ngi dégg François kii Franc soq ñooñu ñëpp ñu bëre seen biir Garga Mbossé ñooñu ñëpp ñu bëre seen biir mais su fekkante ne booy yi dañuy génn dem ci grand yi te bu ñu demee ci grand yi wax dëgg yàlla ay sarax yi millions la ñuy def làmb ay sarax la xanaa loolu léeg-léeg làmb mun nga ñëw ba ci làmb ji yow fi làmb ji nga nekk kële ëpp la ay sarax jinne xàmmeewul keneen ki ko jox sarax la xam mun na la bàyyi sa jinne mun na la bàyyi say rawaxaan mun na laa bàyyi ñëw ci man am na ñoo xam ni mën làmb dëgg dañuy bàyyi ba arbitre soufflé ñu dëpp làmb ji yaa ngi dégg mais pour wax la ne Balla Gaye champion la ñëpp dañ naan Balla Gaye champion la victoire bi mu ñu indi lim ñu doon defal mun na ko defaat mais yërëm leen Balla yaa ngi dégg waaw parce que bi muy attaqué di def yee ne ana doomam yi ñu ngi woon kër ga new ñu fa woon de amul woon benn doom doole ji bari 3 minutes mu defal la affaire mais Balla léegi est-ce que xam nga Balla Gaye dama koy yërëm contre Bombardier laa ko gën a yërëm Balla bi mu taxawee ba mu yàgg muy liir Bombardier ndeysaan xamul da koo war a song xamul da koo war a dóoru Bombardier moo mel noonu nag. xamul da koo war a mbët saa gis nga Bombardier waaw dama ko yërëm mais moo Gris Bordeaux gis nga bi ko Gris Bordeaux dóoree Balla mel ni lu tërëb dem mu fay ñoom ñaar ñëpp laa yërëm billaahi wallaahi ma xam ni Gris Bordeaux ku mu mas a jam kuu boobu dalay jekkal yaa ngi dégg Balla Gaye aussi ma gis ni mu def Gris Bordeaux dem daw taf ko
mooy contact bu njëkk bi Balla kum ko mas a def bëre ba jeex na. bu ñu demee ba ñoom ñaar ñu taxaw foofu di yaani yow sol mbasin ak bañ a sonn moo tax xamoo ni gaa yi sonn nañ ñooñu sonn nañ de. maa dañuy yuuxu xamuñ li ci géew bi. da ngeen di yuuxu rek mais boo laajoon daal la xam. maa ngi nuyu Papa Boy Djiné. waxa rek. di ko encouragé bu baax a baax. waaw non xoolal Papa Boy Djiné. bëgguma si woon wax naa si wax. gis nga Papa Boy Djiné est-ce que xam nga lan moo ko manqué. du ko manqué. am na encadrement de mais dafa war a am beneen encadrement xam nga lan la manqué. ay mag. waaw ay mag yu ko wër. c'est important. est-ce que xam nga lu tax mu perte combat bi. expérience. non entraîneur bi c'est bon Ron c'est bon. Ron li mu war a def la def. mais papa moo war a wut ay mag ñu wër ko. mag ñooñu bu ñu fa naan par expérience dana gagné combat. ok comprendre nga li mu la wax. mais magi làmb yi nga xam ne dañoo xam làmb ma wax la ci dara duñ yuguri sa kaw yow yaa leen wuti. mais fa la barke bi di nekk sax. non waaw mais dama laa wax rek yaa ngi dégg su fekkante ne bëreem bëgg na mu continuer. il faut ay mag wër ko. jege ko tuuti. parce que keroog combat bi yaa ngi dégg li tax mu jaxasoo ci boppam xanaa loolu bi kii nan la. Jacob Baldé demee di faj bu amoon ñu mën a wax ak moom foofu la woon combat bi. balaa muy ñëw conseil yeeg yooyu. day gagné combat bi. te gis nga kooku yi mu doon def bi mu taxawee mu ñëwaan mu dëggal boppam pour xeex ak moom même papa bu nangu woon a arrière sax fente coup yi su ko defee 2 fois du ko defaat. day jeexal. gis nga li mu def noonu parce que dóor na papa bëgg a taxaw benn place fayu du ma ko def. damay reculer bàyyi la parce que yaa ngee gaañu damay reculer daw gauche daw droite may la tuuti parce que bu fekkente ne yaa ngi gaañu bi da ciy jouer. gaañu bi da ciy jouer. lamb day toll fa xam ne expérience moo koy gagné. gaañu bi da ciy jouer damay lay mbiñ dem affaire yu kenn xamul parce que gis nga première song bu njëkk bi papa faxate Baldé mu dem. yaa ngi dégg. foofu rek combat bi waroon na fa mën a jeex. yaa ngi dégg mais man bu fekkante ne bëgg na làmbam mu continuer na ut ay mag yu ko encadré Ron entraîneur kese la Lac de Guiers entraîné ko la man mais yenn wax yi ñooñu mënuñu ko wax duñ ko wax ñu waxante dëgg. comprendre nga li mu la wax. ñooñu ñoo koy entraîné parce que ñun ñun écurie Walo lañ nekkoon mbër da daan entraîné ba pare dañuy xool mbër mi am na ñuy ànd ak mbër mi xaritu mbër mi kese la bu ñu demee ba ci yoon wi ñoo naan ko sa nangam baaxul. liggéey ko ba pare bu matinaaloo ay xaritam mbër bu njëkk ba bu mënaan a matinaalu ay xaritam ñooy dem ak ñi ko fans xoolaale matinaal bi li matul ñu ne la na mat. mu ngi noonu. yaa ngi dégg. ñu ngi koy. waaw parce que xoolal làmb bi ñu feccee bi ñu tuusee xoolal am na kenn du ma tudd turam xoolal combat bi ñu tuusee laa ko wax combat bi yëpp. parce que Aliou combat bi laa wax de. waaw dañoo tuus rek ma ne ko nii lay demee. combat ci tuus dañ koy xam même Cheikh Sarr bi Gris Bordeaux tuusee ci la laaj ne Gris Bordeaux bii mu gis bokkul ak Balla mi mu gis. moom Cheikh Sarr te animateur la. non mais combat booy yee laa wax papa boo jéene bi mu feccee. waaw Balla fecc. xoola benn jigéen mi ngi may dégg sëy na bu ci laa ko wan ne xoola kii lii xoola kii lii xoola kii lii kii lii lay def kii lii lay def kii lii lay def. xam naa ne daal wàllu analyse moom. comprendre nga li mu la ci ñëwagul wàllu analyse yàlla may na la ci yàlla sàmm la ci taar la ci en tout cas kontaan nañ bu baax ci yooyu donc suñuy cas nee na papa waxtu bi xocc na dañuy jox Awa Sow pël bu rafet mu tàggatoo ñu joxante dig daje ba jeudi ak jàmm yaakaar naa Awa. ok Aline laata may tàggatoo dañuy encourager ki nga xamante ne moom moo di Papa Boy Djiné amaana li mu waroon a def yépp dem na ko. di féliciter bu baax ki nga xamante ne moom moo di soxnaam di suñu sister di Ndeye Guèye gis nañ ni muy soutenir ki nga xamante ne moom moo di borom këram mu nekk ñoo xamante ne xëy na naw nañ ko ci loolu. parce que c'est très rare bu ko neexoon mu ne célébrité la am na ci lu bari loo xamante ne daf koy bañ. mais aussi itam gis nañ ni muy jàppale ki nga xamante ne moom moo di borom këram. di ko encourager rek di ko ñaanal beneen bu amaatee combat rek yàlla may ko ndam di féliciter bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Jacob Baldé